indil tey sénégalais yi xoolal bébé si dafa maa neex dafa neex sénégalais yi parce que day def sans bruit sans coow sans dara bébé si lan mooy sa fort. man. jaamu yàlla. ok xol bu rafet. ñi ma bëgg ma bëgg leen. ñi ma bañ leen. dugguma si détail. sama bopp laa li ñu ci xool la. nu ma avancé. ñuy gis la ñu dégg ne dangaa am maison de production bu bees mais waxu ko kenn yi siiwagul lan la kan moo la ko financé. Mbaye amiin waay. non da ngay wax parce que fi mu nekk nii ponkal yi lañ daan gis ñuy ponkal da ngay gis ponkal yu mag ñu dégg seen tur ba li ñuy xeewee mus ñoo am maison de production yow nga xamante ne bi nga ñëwee yàggul siiw fi nekk si théâtre wiiri génn si rek am jom boobu ba taxawal sa maison de production bopp lan mooy sa jëkkër moo la financé wala lan la sa liggéey bopp la. Mbaye nag man bon. damaa am jom avant ay théâtre ak yooyu noonu. ok. parce que bi may commencé liggéey daanaka maa ngi am ay 14 ans. di gérer sama bopp di jàng. jaay naa madd. jaay naa keek. bu waxati bi waaw Thiès yu bëri xam nañ ko si man. dama daan jàngi sax yore sama saaku keek di ko jaayale. sama école de formation. donc pour man ku teel a xam lan mooy liggéey. doo caaxaan da ngay xool noo avancé. te man fu ma toll jàppale samay waajur ak samay am di jàmm. ak sa yaay mi ngi fa sama xarit la. sama yaay mi ngi Thiès. yow dañoo yàgg. mais oto bi dafa rafet. merci beaucoup. mais est-ce que maison de production bi si yow yaa ko wala dangaa am ñoo ko bokkal ak ñooñu wala. non dafa bokk samay projet rek mais. dafa ko taxawagul. mais dëgg la bébé si dëgg la di def ay affaires yu ndaw rek. xam nga. def ay quelques séries yooyu noonu xaw na yàgg tuuti. mais taxawagul. waaw ñaanal ma rek. non dina am parce que sa xol dafa rafet man xam naa la bu yàgg. sinon léegi ñu gisatuñ la wiiri nga def sa yëfu yaa ko yow da ngaa beru wala lan la. non beruwuma man je suis une personne boo xam ne ku ma woo si liggéey ma wuyu la. ak koo mënti doon. kenn moomu ma kenn tënku ma. donc képp ku ma woo rek pare pour liggéey ak man. damay liggéey ak yow. waa wiiri moom man ak ñoom dañoo yàgg. lépp ñoom la. donc comme li ñuy wax bu jëndee soxlaa Dakar ku yegg daanu. ñoom buñ ma soxlaa ñëpp ñàkk. ok mais dañ laa bàyyi nga libéré wu nii mais ñoom suñu la soxlaa waatee incha allah dañ la woo. waaw incha allah. léegi dañ na woon dangaa dëkki Dubaï xaw ma fan xaw ma Amérique ñëwte woon Sénégal fa nga dëkk wala Sénégal nga dëkk. non Sénégal laa dëkk. bu ñu génnee dañuy dem rek ñëwaat. extérieur moom vraiment bëgguma fa dëkk. xaw ma nag lan la yàlla di def mais bëgguma fa dëkk damay dem ñëw nekk samay business. ñu gis ni dañ lay bindal yenn saa yi dañ lay bindal di la coow di la bindal di la kii te yow doo wax man xaw ma lan la doo tontu lan la moo tax loolu. mais nooy tontoo Mbaye su nekkee ni que moomuloo sa bopp. benn partie ci yow nga moom beneen bi. nit yi ñoo ko moom. parce que boo demee ba nekk célébrité. forcément dinañ wax ci yow. donc tey loolu da nga koy may nit yi. donc pourquoi ñuy tontu bu ñu nekkul woon célébrité xëy na kenn duñu bindal kenn duñu waxal. ñi nekkul célébrité sax ñu ngi leen di bindal ñu ngi leen di waxal. fu nit di jaar di wax mënuloo fa jaar di tontu. ñu ne Thiès fi nga dëkkoon dañ leen a bàyyi ñu ngi daan àndal dañ leen a bàyyi ba am na sax retour yoo xam ne mu ko jotoon ñu ne Bébé Siteu léegi Mbaye Bébé Siteu léegi ay garde corps lay indi suy ñëw Thiès. ñun sax ñemeetuñ koo nuyu. waaw loolu yëpp dama ko daan dégg. ñu ne lan moo tax loolu. loolu de maa ngi koy doog a dégg. man de ni ma meloon démb ak barki démb. dara changé wu si. man su ma demee Thiès sax daanaka du ma fanaan sama kër. sama kër meilleur ami laay nekk. na bu si naa ay digg nag yooyu noonu. xam naa ñoom laay àndal ba léegi plus de 10 ans d'amitié. ba léegi ñu ngi si ay relation yu baax macha allah. ma demee Thiès seen kër laay ne ku may seet sax Thiès foofu la may fekk. bàyyi woo leen ba tey ñoom. jamais. ñu ngi lay woo ngay jël bien sûr. bu ma xaar ñu woo ma man maa leen di woo. loolu moom ay wax la rek et puis du may doyee garde corps. loolu lañ ma waxoon. maa ngi nii di entraîner mënal naa sama bopp mën naa nekk sama garde corps bopp ma du ma ragal. gis nga li nga dañu jékki-jékki rek nga commencé am xaalis di dawal oto yu rafet xam nga di am xaalis di dawal oto yu rafet tey yaa ngi Dubaï gannaaw suba yaa ngi fii di am xaalis daal. allo. gis nga dafa xew vraiment. waaw.
gis nga da nga koy xaar moom dañ koy xaar ñu xam ne lan la sa da nga am xaalis daal da nga am xaalis. non aw ma dara. amiin maa ngi nii mburoog ton laa jënd nii pour lekk ko. ak sama benn café Touba. li ngay añee. yow ma de maa ngi nii lii laay añee après mu dem. léegi looy dégg xale yu jigéen ñi nga xam ne dañoo bëgg a siiw mais dañuy jaay seen ngor. yow siiw nga te jaayoo sa ngor jaayoo sa dara li ma la xamee woon man moom mën naa la seede man du ma wax lu kenn kii soo gisee man ma waat si lenn yi rek dama kaa xam. loo leen di dénk. bon nañu am jom rek xam nga man moom du ma jugé kenn mais lépp lu may wax sama moroom mooy gëmal sa bopp liggéeyal. parce que àdduna dara xëyul rek sotti. tey gis nañ fi ay ñoo xam ni mu nekkoon nañ fi ay yore ay liggéey yu yamamaay du ma tudd pour bañ a vexé kenn. mais liggéey yoo xamante ne nii mooy loolu nga fay dégg ñu ne ay millionnaire lañ. ay milliardaire lañ. donc loolu joomu leen. joomul kenn. àdduna moom lépp looy def na doon lu rafet xam nga na doon lu suñu borom bëgg bien vrai que ni saa ñu xëyee ñu ngi koy tooñ mënuñoo matale lépp mais ñu def le minimum. ñu gis la nga da nga daan ànd ak ana Ndeye Astou. Ndeye Astou mi ngi fi. da ngeen amul leen benn problème. amuñu benn problème lan moo tax àndatu leen. démb rek ñu ngi déggante. démb waaw. dama la àndatu leen du dara. ñu ngi ànd mais c'est juste que xam nga rek des fois. taw bi moo la ko dul may. yaa ngi nekk si lii yaa ngi nekk si sëy bi am loo jot moom bu xëyee mi ngi dem liggéeyi. l'essentiel li nekk si xol yi moo am solo. ñu ngi déggante ñu ngi gisante bi ma ko gisee léegi yàggul dara. da nga bàyyi 2S. 2S non dama jëloon congé moment bi may dem Amérique. mais ñu ngi ci ay projet. pour delluwaat commencé waat fa xam naa incha allah. merci ma belle. mi ngi nii xaaral. ne ko mu bàyyi foofu mbay. ana madd yaa ngi koy continuer di ko jaay li nga daan jaay ay madd ak ay keek ak yooyu. jaayaguma mbirum jaay lekk moom sama kii la dama ko bëgg moom vraiment. xëy na après rek. xëy na après bala ngaa siiw da nga daan jaay ay madd da nga daan jaay ay keek da nga daan ay ndeysaan da nga yàgg gëm sa bopp. dëgg la comprendre nga lu tax continuer woo ko ba tey. mais des fois jot bi moo la ko dul may rek jaay lekk rek laa bëgg. mais Ndeye Astou lan ngay dénk Sénégalais yi parce que lan ngay waajal nii ñu dem xaar la si. bon instant bi nii maa ngi nekk si tournage série maa ngi alal maa ngi muñal bu waa Even Prod. maa ngi sama ay projet bopp aussi après su jotee rek dinaa leen revenir. Billy woo na ma keroog nee na ma dalaa soxla si production bu bees bi. moom Marichou ak kii est-ce que pare nga pour dem woo na ma wax ni téléphone. pare nga pour dem woo ci liggéey ma wuyu la. waaw ok mais su la soxlaa Billy su la soxlaa parce que waa wiiri wiiri. Aziz Niane woo na ma barki démb nee na léegi mu commencé 100% Thiès. waaw boo xamante ne du koy def moom Sanex ak Serigne Gagne ak ñoom ñëpp lay boole est-ce que du la teg su la woowee tamit est-ce que du la. dañuy jaxase mélange rek. di nga ko mën. xarmat la. waaw jërëjëf. merci beaucoup jërëjëf.